salaamaaleykum wa rahmatulah dal leen jàmm ci seen YouTube bi di Jolof Demb Pro xam naa tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn astuce bu gàtt loolu tam solo trop mooy képp koo xam ne da nga perdre sa mot de passe peut-être Facebook la wala email wala ça dépend daal waaw nga bëgg koo récupérer nan ngay def avant loolu nag ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne abonné go nga abonné te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. léegi nag loolu pour nga def ko da ngay ñëw ci Google Chrome nga dugg nii boo dikkee nii nga xool ci trois tombes yi nekk ci koñ bi nga dugg nga ñëw fii paramètre mooy avant dernier bi ngay cliquer léegi boo xoolee fii nii am fu mu bind gestionnaire de mot de passe ngay cliquer léegi fii nag boo dikkee bépp compte boo xam ne fekk nga ko fii bu fekkoon da nga perte mot de passe bi mën nga ko xamaat. ça dépend nag ci yow parce que man boo xoolee day mel ni 6 comptes yi rek laa fi fekk mais peut-être yow sa téléphone mën nga ci fekk sa Facebook sa Google sa Snapchat sa yëpp mën nga ko fekk fii nii mais boo xam ne fàtte nga ko te bëgg ko jëlaat rek par exemple da ngay ñëw ne comme ci Snap bi nga dugg nii fii boo diggee sa mot de passe téléphone bi lay laaj mot de passe bi nga xam moo nekk ci téléphone bi nga def nii André léegi gis nga boo xoolee fii nii sama adresse moo nekk nii. mot de passe bi moo nekk nii fii bët bi nekk nii su ma ko cliqué woon daf may wan mot de passe bi su ma neexee mën naa bës fi supprimer ko su ma neexee mën naa bës fi nii modifier ko waaw kon astuce bii lañ ñëwoon pour andi jox leen ko tey di wax nag képp koo xam ne abonné nga abonné te bës cloche notification bi